mbokk yi ab histoire a ngi nii boo xam ne ku nekk mën na cee jàngate lu bari. histoire bi nag mi ngi doxoon ci diggante gaynde ak ñetti nag bu xonq, nag bu ñuul ak bu weex. gaynde gi yéene ji mu amoon mooy rëbbu leen, waaye ragal na leen a songu ndax danoo booloo nekk benn. mu xalaat ni nim mën a def ba rey leen ñoom ñëpp daal mooy mu fexe ba teqali leen, waaye li fekk ñi ngi ànd lim bëgg ci ñoom du ko mën a am jëmmi bis gaynde gi daal di ñëw daal di waxtaan ak nag bu xonq bi ak bu ñuul bi, boolewu ci bu weex wi. daan ni leen yéen ñaar dañu tedd ngeen, tey itam man dama leen a sopp lool, waaye nag daa am loo xam ne ni ma koy ragale ci sama bopp noonu laa koy ragale ci yéen. ndax bu nekkee ci àll bi kat rëbbukat yi buñ ñëwee fekk ñu fi mën nañ ñoo rey, te kenn du tax ñu mën ñoo ràññee lu dul nag wu weex wii, ndax kat moom couleuram bi dafa fés lool ba ñoom fu ñu toll dinañ ko mën a seen. te bu nekkee ci ak lëndamit couleur bi weex bi mu yor mooy tax moo ciy gën a ràññeeku. ma bëggoon nag ngeen bàyyi ma rek ma rey ko, su ma ko reyee man dinaa am jàmm, di ngeen am jàmm, bu ko defee dinañ mën a mucc ci ñuy ñëw ci àll bi di rëbb. ñaari nag yi daal di waru lool ci kàddu yi gaynde wax, ndax boobu xamun woon lim ci jublu, dama jàppoon ni lu baax la rek. ñu daal di koy digal mu fàdd seen àndandoo boobu. ba mu ko fàddee ñu dox ab diir, gaynde daal di dellusiwaat daal di wax ak nag wi. benn nag wi la waxal, nag wu xonq wi nag la waxal bii bu mu ñëwee. daal koy wax ni ko man de rey naa nag wu weex wi, jàpp naa ne nag su ma ko royee jàpp naa ne dinañ am jàmm, waaye day mel ni danse bi daal ba tey mi ngi continuer di am. ragal naa lool rëbb yi buñ ñëwee dinañ xàmmee nag wu ñuul wi, ndax bu fekkee ci bëccëg gi la moom ni mu mel day fés, buñ ñëwee dinañ ko xàmmee. dama bëggoon nag nga bàyyi ma daal di koy rey, ndax kat bu ma ko reyee bu ko defee ñun ñaar dong ñoo fi des. daani ko lan mooy sa xalaat ci loolu, ci nga bàyyi woon ma lekk ko, ana lan nga ci xalaat? ndax su ma ko reyee kat dinañ dund gu teey gu neex. nag wu xonq wi daal di dëggal waxi gaynde googu, daal koy digal mu fàdd àndandoom boobu. bi ma ko fàddee ñu continuer di dox ay fan yu néew, gaynde gi daal di ñëwaat ci nag wu xonq wi. bi mu ñëwee daal ni ko man de tey damaa ñëw pour lekk la, nga xam ne nekku fa di teg yenn pexe, na xam ne ne kenn dong la te mën na koo lekk ginnaaw bi nga ko teqalee ak àndandoom. mu ne ko tey de man damaa ñëwoon rek ngir lekk la. bi mu ko waxee nag wu xonq wi daal di jooy yu metti ngir xam ni musiba am na. mu ne ko man de ooma kàttan ci bëgg laa tere li nga def, ooma kàttan ci mooy sa ndigal, waaye nag dama bëgg nga bàyyi ma wax benn baat rek avant may faatu. gaynde gi ne ko waxal lu la neex. nag wi daal di yuuxu daan ni yëg leen ni man de lekk nan ma ci waxtu woon lekke nag wu weex wa, lekkun ma tey de, waaye bi ma lekkee mooy bi ma bàyyee sama àndandoo ñu lekk ko, boobu lan ma lekkoon. daani kon nag maa ngi leen di waar yéen ñëpp ci musiba mii ma dal, ngeen bàyyi ci xel, ndax képp koo xam ne ëppal na ba mel ni man kat na xam ne dina waru comme waru gii ma waru. ne waaye bi muy wax ja jeexul sax, gaynde daal di jékki-jékki daat koy fàdd
def ko nam def ay mbokkam. kon li nga ciy dégge mooy àndandoo mooy doole, mbokkoo mooy doole, ànd nekk benn mooy doole. bari waa na ñoo xam ni buñ pexe yi noon yi jéem ci ñoom bala ñu ko man faaw ñu fexe ba teqali leen. loolu nag jamono ju nekk danga koy gis, ndax léeg-léeg kenn yàlla doo koy jël teg ko ci sa kanam mu doon koo xam ni mooy lay défendre ci lépp, yu ci bari moo la ciy dimbali ba du egsi ci yow. waaye kooku boo xësee ba tàqali kook moom rek musibam naarullahi mu mag mi ngi ñëw. loolu jamono ju nekk day ñëw ci sunug dund, histoire bi day faral di répété wu lu bari. kon nit ñi nañ ci bàyyi xel, kenn du wor say àndandoo, kenn du wor sab àndaale, waaye kenn du wor ki nga xam ne it maanaam def na lu nekk ngir yow, te it pexe yu nekk nit ñi ngi koy def ngir faagaagal la, waaye moom lañ xamul nuñ koy def. buñ fexee ba teqali ak moom nag lépp luñ bëggoon ci yow ci lu bon boobaa day yomb. yàlla na yàlla defal jàmm.